asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Serigne Cheikh Mbacké di xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Abdoul Khadir gépp ci kilifteefu Serigne Mbacké Cissé Mbacké. Serigne Mamor Say Mbacké di xalifa Serigne Ibra Fari Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Ibra Fari Mbacké gépp ñoo leen di fàttali bis bi ñu baaxoo defal seen yaakaar seen soppe di taalibeb Serigne Touba bu mag mu di Serigne Ibra Fari Mbacké borom Daaru Mbacké ki Serigne Touba waxoon le fu ndabal gorña tuuroo Ibrahima Falle Ibrahima mu ne ko Mbacké mu ne ko demal Daaru Mbacké lu ma am fekk la fa ak moom jàmbaar jooju la bisam jublu si mu war a doon bu ñu gàmmoo ba bis ba del si tolloo ak altine di ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre atum 2018 te Touba Soura ca kër Serigne Mamor Say Mbacké bis boobu nag màggalu bëccëg lay doon bu ñu xëyee daañu fa amal njàng bu alxuraan ak xasida gannaaw tàkkusaan dinañ fa amal waxtaanu diine wu am solo ki koy waxtaane di Serigne Mbacké Abdourahmane li mu nam ma waxtaane moo di am solo xam-xam ci wooteb Serigne Touba Cheikhul Khadim Serigne bi di ci woo mboole ñu bokkal islam ji di ko fàttali mboolem ñu bokkal Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye di ci soññ mboolem taalibe yi aju ci kër Serigne Ibra Fari gépp bàyyiwul kenn di ko yëgal itam mboolem autorité yi nekk ci biir réew mi bàyyiwul kenn di ñaan képp ku fa teew yàlla suñu borom faj say aajo ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim mbokk yi bis baa ngi loolu ñu jagleel ko jàmbaari l'islam ji mu di Serigne Ibra Fari Mbacké bu ñu gàmmoo ba bis ba del si war a dëppook altine ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre te Touba Soura kër Serigne Mamor Say Mbacké wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu